mbokk yi dal leen ak jàmm jàngoroy coronavirus ju ubbale àdduna moo xëy ubbale xëtu yéenekaay yi ñu xëye tey ubbil yéenekaay bi di critique mu ngi naan nag jàngoro jooju nga xam ne moo tukkee si diwaanu Chine kaaseen la dëgg fii si Ndakaaru am na ab lël boo xam ne ñu ngi koy waaj a amal si Institut Pasteur lu tolloog fukk ak juróom-ñaari réew si diwaanu Afrique dañuy ñëw ngir jàng si ni nga xamante ni bi noonu la ñuy fàggandikoo googulee jàngoro waaye kàddu yi nga xamante ni bi rek moo si gën a fës si googulee jàngoro mooy kàddu yi waajuru ndongo yi nga xamante ni bii ñoom yuuxu nañu wàllu ginnaaw bi nga xam ne président de la république yëkkati na ay kàddu ne Sénégal amugul manuk mën a delloo si doomi réew mi nga xam ne ñoo nekk foofu si diwaanu Wuhan fa nga xam ne fa la jàngoro ja doore yooyu lay kàddu nga xam ne njiiti réew mi yëkkati woon na ko ñetti fan ci weeru février nag dafay mel ni nag ñi nga xam ne ñoo di waajuru ndongo yi mënuñu ko wanaasu benn yoon tax ñu yëkkati ay kàddu niki démb nag yuuxu ba seen baat fu mu mën a dégg ba seen ronkoñ sax mujjee tuuru ñoom li nga xam ne moom la ñuy laaj nag ki nga xam ne moo di njiiti réew mi bu ñu sukkandikoo si yéenekaay bi source a moo di seen doom yooyu ñu fexe nuñ leen indee fii si réewum Sénégal lu ko mooy dañ leen faa nar a bàyyi ba ñu faatu ñu nga naan nag bu fekkee ne faatu nañ tamit ñu ngay ñaan njiiti réew mi ñu fexe nuñ indee seen i néew fii si réewum Sénégal lu ko mooy néew chinois yi lañ leen di def ñoom tamit sa la ñuy mujj maanaam lakk seen néew waaye dafay mel ni yooyu la kàddu nag ministère bi nga xam ne moo yor wàllum wér-gu-yaram fii si réewum Sénégal mu ngay dalal xel yi naan lépp loo xam te ne bi war na rek ngir Sénégal mën a fàggandiku googu lay jàngoro ñoom taxaw nañ ci ba jekk ci tax yéenekaay bi di enquête naan état bi kay dafay mel ni ñu ngay joyante bu baax a baax kàddu yi nga xam te ne bi yëkkati woon nañ ko mu mel ni communication bu baaxul docteur Abdoulaye Bousso moom si biir yéenekaay bi mu ngi naan ragaluñu benn yoon jàngoro ji nga xam ne moo di coronavirus comme ni nga xam ne taxawoon nañ ko si Ebola rek noonu la ñuy taxawee si ji la jàngoro Abdoulaye Diouf Sarr naan lépp loo xam ne war na rek réewum Sénégal dina si taxawee ngir mën a fàggandiku googale jàngoro waaye tamit man see aar aw askanam Vox Populi moom del si waat si waajur ndongo yi nga xam te ni bii ni ki démb sëngéem ak jooy dëgg la ñu def ginnaaw bi nga xam te ni bi nag seen i xol jug na lool bi nga xamante ni bi ñu nga yëkkati lu jëm seen i doom jàpp ne réew mi dana bàyyi ginnaaw waajuru ndongo yi si biir yéenekaay bi ak xol bu tooy ñu ngay jooy naan réewum Sénégal daanaka dañoo bàyyi suñuy doom ñu faatu foofu ci daanu Chine si biir Les Échos ñi nga xam ne ñoo di waajur ndongo yi li ñu sàkku moo di ñu indi seen i doom lu ko may seen i néew la ñuy indi fii si réewum Sénégal te loolee du mooy li nga xam ne moo leen gënal naan suñuy doom nag dañoo soxla woon si njiiti réew mi ñu dégg si ay kàddoom mu naan ñun suñu réew duñu bàyyi mukk ñi nga xamante ne bii ñoo di ay doomam ginnaaw yooyu le kàddu lañ doon xaar si njiitu réew mi waaye du kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko kàddu yooyu ba léegi ñu fekk ko si xëdu njëkku Walf Quotidien mu ngi naan pelulu Macky Sall bi ñi nga xamante ne bii ñoo di waajur ndongo yi ñoom mënuñu ko wanaasu benn yoon mënuñoo dégg sax yooyu le kàddu Le Témoin moom xëy di gam-gamle virus bi nga xam ne moo di Ebola ak li nga xam ne moo di coronavirus mu ngi naan coronavirus dafay mel ni mooy Ebola wu chinois yegg it askan wi kàddu yi nga xamante ne bii Abdoulaye Diouf Sarr ministre bi yor wàllum wér-gu-yaram yëkkati na ko mel ni mu ngay dalal xel yi si googale jàngoro ci réewum Sénégal wax leneen si lu jëm si xew-xew jamono ak li fës si xëdu njëkku yéenekaay bi di L'Observateur di ki nga xamante ni bii moo di Alpha Omar Diallo moom mi nga xam ne dafa faat doomam bu jigéen bi nga xam ne ay atam mu ngi toll si fukk ak benn képp te moom nag buñ sukkandikoo si yéenekaay bi lu waral mu faat ko loolu juróomi dërëm yoo xamante ne bii doom ja doon na ko laaj te sonal ko si loolu waral moom mi mu faat ko mel ni ku tàggoo xelam si boobu la yéenekaay ba léegi nag mu ngay fësal naan ñaari faux gendarme maanaam ñi nga xamante ni bii dañ doon sol yëre takk der te duñu ay takk der la ñu mujjee teg loxo nag si circulation bi loolee mu ngi xewee si diwaanu Dalifort la xewee sa Yoff Tongo niki démb nag nekk loo xamante ni bi jaaxal na bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di askan wi muy rey gi nga xamante ni bi mu ngay wéy di law fii si réewum Sénégal benn borom charrette nag mu mujjee jam benn xale bu góor boo xam ne kalandoo la yoroon foofu si diwaanu Yoff Tongoor paaka ba mu ko jam nag mujjee moom xale bu góor ba ñàkk bakkanam tout tànk yi nga xamante ni bii ñoo ñàkkoon seen bakkan ginnaaw lakk gu métti gi nga xam ne moo leen yóbbu ñaari gone yu góor di ay Cheikh ki nga xamante ni bii moo di gone gu jigéen ga leen ñetteeloon nag mujjee woon jëlee ay gaañu-gaañu yu métti nag si googalee lakk mujjee na ñàkk bakkanam buñ sukkandikoo si yéenekaay bi nga xam ne moo di source a si xalima ki nga xam ne moo di Mor Mbaye Cissé ki nga xam ne moo di seen waajur wu góor moom Omar Gueye mu nga yëkkati ay kàddu nag ginnaaw bi nga xamante ni bii ñàkk na ñetti doomam si googalee lakk muy lakk gu métti mairie bi Ngeexoox moom li nga xam ne moo fa xewle yéenekaay bi di Libération xëyee naan jàpp na nag dabbu daaxi dëgg nag moo fa am ginnaaw bi nga xamante ni bii gis na ne ay njuuj ñaaj am na ca ak ay looxóor mu ngi naan nag li nga xam ne moo jëmoon ci taxawal ab hôtel de ville ak li nga xamante ni bii moo di jàppale soxna yi nag dafay mel ni ay looxóor dëgg dafa am ndaxte ki nga xam ne moo di El Hadji Socé Fall ak Mame Ginaay Faye yi nga xam ne ñoo bokkoon ci commission de réception équipe ba fa nekkoon nag ñoom jàpp nañu ne dañoo falsifié li nga xam ne moo di seen signature maanaam daa am keneen koo xam ne mooy signé seen tour te du moom tax yéenekaay bi di Libération xëye yooyu les kawteef delluwaat ci Guet Ndar ak jàppante yi nga xam ne moo fi amoon ni ki bërki dem mu nag diggante ñi nga xam ne ñoo di mool yi ak takk der yi nag yéenekaay bi di L'Observateur mel ni koy def bilan li nga xam ne moo fa yàqu dëgg nag naan ay millions yi millions ñoo mujjee ci dóom lu tolloog fukk ak juróom-ñaari manifestant ñu teg leen loxo fukk ak juróomi policier jëli ay gaañu-gaañu ci boobu lay jàppante jërë ngeen jëf mbokk yi dig daje ba ëllëg incha allah